wéyee ba tey ci màggu Serigne Massamba Mbacké ñi ngi kër Serigne Moussa Serigne Massamba ñi ngi fekke woon nag Serigne Massamba Serigne Massamba Samba waaye ñu kon moom la ñu fas yéene dégg suñu kàddu su ko defee moo xam ñu ne sànq li nga xam ne moo di taxawaay bi ci kër gi ak sëñ bi Serigne Massamba bisimilah yaa ngi ci Touba Taïf TV ak nga xam ne moo di Jant bi TV bisimilah. auzu billahi mina sheytaan rajim bisimilahi rahmaani rahim ñu ngi siyaare waa Jant beeg waa Taïf TV ak seen auditeur ak képp koo xam ne mi ngi teewlu seen jotaay bi waaw ci ndigalal Cheikh Moussa mi ibnu Cheikh Abdoul Baaxi ñuy wax ci kàddoom di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér ak i magam di jiital ci siyaar bi nuyoo bi Cheikh Mouhamadou Mountakha di wax ci kàdduk sëñ bi ak cantam ak ngërëmam ci taalibe yëpp seenub liggéey ak seen ci moom yëg na ko waaw di ñaanal bu baax a baax taalibe yi bu baax seen taxawaay seenu teewaay seenu passif waaw kàddu yooyu daal mu la ñu sëñ bi joxoon ngir ñu waxal ko waaw di sant bu baax a baax a baax suñ bokk taalibe yi nga xam ne nag ñoo bokk liggéey bi seen taxawaay seen passif gis nañ ko bu baax a baax a baax a baax waaw góorgóorlu bu baax ci kër sëñ bi góorgóorlu bu baax ci kër sëñ bi ndax suñ lépp fii la kër Cheikh Moussa ibn Cheikh Abdoul Baaxi moom Cheikh Massamba ku am kilifa gu mel ne Cheikh Moussa ibn Cheikh Abdoul Baaxi nag laxasuwaayu waat góorgóorlu sa kéemtalaay kàttan moo la war ndax lépp loo xam ne mi ngi ñu koy digal moo ñu ciy jiitu lu mu mën a doon ba ci ndigal li nga xam ne Cheikh Mountakha moom la joxe barki démb muy addiye yi nga xam ne moom la ñuy joxe biir kër Cheikh Massamba moo ñu ci man moo ñu ci jiitu doog ñoo soññ liggéeyu jumaa yu Daaru Karim moo ñu ci man moo ñu ci jiitu doog ñoo soññ màggal Cheikh Massamba gii taalibe bu mu mën a doon loo ci mën a def sëñ bi def na lu ko ëpp ba pare doog laa soññ kon nag ku am kilifa gu mel na kilifa googu sa taxawaay da nga ko war a xoolaat bu baax doxalin wi da nga ko war a xoolaat bu baax ndax Pastef dong moo ñu war àndandoog moom li mu lay wax bés bu nekk sama yitte ab taalibe mën na ko bañ a gaaw a xam waaye yitteem mooy liggéeyal Serigne Touba màggal Cheikh Massamba màggal gu mag gi heure bu wootee rek ci la woote ak addiyee yi nga xam ne nag moom ab murid bu ne da laa war loolu moom mooy yitteem saa su ne ci la ñuy woo saa su ne ci la ñuy xirtal waaw kon ñun ci mbokkum taalibe yi nga xam ne ñoo bokk sëñ bi ci sama kàddu man ñoom laay gën a woo ci liggéey bi nga ni teel a ñëw ci kër sëñ bi tey teel a indi addiye yi ndax képp kuy ñëw ñun ñii ngay fekk si nit nag buñ lay fekk si heure boo kii lay fekk si heure bu ñëwee dafa war a fekk yow nga taxaw teew nekk ca la nga war a nekk ba bu dikkee du am benn jaaxle loolu moom ci mbokk taalibe yi laa ko jëmale waaye nag sëñ bi sant na leen bu baax ñu ngi leen di ñaanalit bu baax ñu ngi gën a feddali laxasaayam kon ñun ñi topp ci ginnaawam feddali waat suñu laxasaay bu baax a baax a baax a baax waaw incha allahu rabbi fépp fu mu nu woo lépp lu mu nu woo suñu njariñ rek la waaw lépp lu mu ñu woo rek suñu njariñ la ñu topp ko ci góorgóorlu waat jaaju waat gën a xirtal njaboot gi ci kër gi waaw képp koo xam ne yàlla dafa dogal nga amul njaboot xirtal leen ci kër gi di ñëw di indaale njaboot gi ndax nit kat fu mu gimmee dana fa miin alhamdulilahi rabil alamin suñuy wéyjur dañoo xirtal ci kër gi di ñu indi ci kër gi miine la ñoo waa kër gi ba tey jii ñu mën a ànd ak ñoom liggéey bi loolu
suñuy kàddu la yoo xam ne ñu ñoo ko ci sof waaw. asalaamaaleykum wa rahmatullah ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax te di leen siyaare yéen ñëpp ci bésu Cheikh Massamba Mbacke bii te di leen ci ñaanal yàlla faj ci suñuy aajo. xam naa dañuy jot day kàddu yu cant ak ngërëm rek jëmee ko ci julliti yàlla yëpp ak taalibe Sëñ Tuubaa yi ak taalibe kër Cheikh Massamba gi ak ñi nga xam ñooy seen bunt ci kër Cheikh Massamba ci ni ñu wuysee woote bi ak ni ñuy taxawee ci liggéey bi. waaw kàddu gi maa ko joxoon jëwriñ Bàcci Sàmb mu doon ko wax ndax ci jëwriñu kër gi la bokk waaw ñëpp xam ko ci kër gi mel na kon bu waxee rek waxee na taalibe yëpp ci man maa ko joxoon sama kàddu xanaa di leen sant yéen ñi ko jël si rek di ko yaatal ba ñëpp mën cee jot waaw ñu yàgg koo teewee lépp luñ ci ñaan ci lu baax yal nañu ko yàlla nangu ci barkeb Sëñ Tuubaa barkeb Sëñ Massamba. jërëjëf ko ñu ne ami rek ñaan baax Sëñ Moussa suñu borom yàgg ko lool barke Sëriñ Tuubaa amin yaa rabbi Sëñ Tuubaa wallaay sant nañu bu baax jërëjëf